jógee doom baay day Khalifa Sall moom àndaloon xeex. ba jël nguur Macky Sall empêché Khalifa Sall mu doon ab candidat. bu ndëgg sërëx boobu kalaatee maanaam dooleem day gën a yokk oraam gën a yokk ñun xamuñu liñ am lii ay détails la am na lu gën a am importance yaa xamante ne war nañ ci mën a focus lu dul ay Ndeye Khady Ndiaye ak ay rakku Jomaay ak ay Adama Diop ak ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen xam nga ñi ay millions lañ teg Macky Sall ay milliards la pare woon teg pour sànq Sonko échoué la def jamono bii Macky Sall dafa am regret bi Macky Sall am mooy le fait que mu bloqué Ousmane Sonko ba nekkul président jiite Sénégal barke alxuraanu karim Macky boo ko fëggoon tey jii nii li Diomaye gouverner Sénégal daf koo regretté ngeen ka nga xamante ni yéen amul base politique amul charisme yow ka nga xamante ne ay ñoom Lat Diop dañ fi doon taxaw di la sous-estimer naan imaginer kii war a taxaw ak ay Macron imaginer ka nga xamante ne dafa war a taxaw ak ay ñoom Donald Trump sous-estimer ko Diomaye kii musu ko estimer bu leen fàtte ñun patriote yi ñoo ko jaay bañ koy jaay fii nii kenn xamu ko ba ñuy taf fotoom di wan sénégalais yi kii mooy Diomaye kii la Sonko samp kenn xamu ko ka nga xamante ni ku jaaykatu ndox moo la gañe njaga ñaaw dañuy waxante dëgg quoi ku jaaykatu ndox mën a gañ ku mënta gañe benn village u njaga ñaaw nekk fa ci commune maire mënoo koo gañe tamit ñu waxante dëgg yéen Sonko xam na plan am de Sonko c'est pas pour rien législatif jot mu ne Pastef laay demee moom jël ay député moom ko xam ne ni assemblée nationale moo ëpp doole lépp loo gis moom la Sonko jël téye te am na loi bu ñuy waaj a voté dañ koy teg ci table Diomaye par force da koy signé maanaam candidat ay élection ay ñuy bloqué candidat loolu day jeex Sénégal boo ñemee tey ki ngay jonganteel da ngeen di dem élection foofu la wax ci sénégalais atte leen foofu la ñuy toll mais rien ne peut empêcher à Ousmane Sonko d'être le président de la République de tous les Sénégalais en 2029 waxuma candidat de il sera le président de la République du Sénégal en 2029 rien ne peut l'empêcher de l'être kon loolu boo ko xamee dafay nekk ay détails yu Ndeye Khady Ndiaye maam nit ñi dañ ciy wax ba sonn lan ngeen ci mën saa taf Ndeye Khady Ndiaye saa ko ndey wax lu ne te bu leen fàtte ni tamit Ousmane Sonko moo taxaw moom Sonko daal di jël référence ci Ndeye Khady Ndiaye na jigéen ñi roy leen ci Ndeye Khady bu leen fàtte loolu de jëkkëram mën nañ koo jënd moom mën naa dem ay problème dab ko ay difficulté dab ko gars yi convaincre ko tegal ko xaalis mu bëgg a cenc mais Ndeye Khady bu cencee ba tamit lan la mën a defaat fii foofu amul vidéo le coup est déjà parti Sonko Adji Sarr lañ ci doon wax nañ ko ba pare te atte ko bu waree jot Adji Sarr day ñëw Sénégal Adji Sarr àdduna du neex ba mu tegal tànkam Sénégal moom jënd na bàmmeel foofu mu nekk te bu leen fàtte ni Adji Sarr ba muy avant muy dem la veille am na benn vidéo bu mu def làkk ci séeréer di jéggalu ak di baalu naan Diomaye yërëm leen ma ak baaleen ma àq bu leen fàtte boobu Diomaye tencagul te Adji Sarr ba muy génn dëkk bi Mauritanie lañ ko jaarale embarqué ko jaarul aéroport fii Blaise Diagne non n'oubliez pas ça kon fi mu toll nii patriote yi nag divertir leen dafa yomb maanaam patriote ku leen bëgg a am da leen di am ndax lan boo nee cof rek ñëpp ñëw naaw dafa am faa xam ne mun fa tollee dañuy dal gars yi dañuy dal Sonko foofu la wutee ak ñu bari coow li day bëri am na faa xam ne mun fa tollee dana war a def ne tekk toog di seetaan taman ndeysaan bu doon tey ku am valeur
quand ku partage audio yi mu mën maa metti mais fan la ko jaarale ci Mollah Morgun kan mooy Mollah Morgun lébu maa lay siyaar kan mooy Mollah Morgun Mollah Morgun mooy benn nit ba nga xamante ni kooku tekkiwul dara xaalis lay jaamu te bu leen fàtte ni Mollah Morgun moomu di tilimal Ousmane Sonko ex Pape Cheikh Diallo la parce que fekk na ko Canada Mollah Morgun ak Pape Cheikh Diallo gisante nañ Canada ba def émission avant ñuy def émission bi lan lañ séq ay Cheikh Ahmed Cissé kooku taxaw na ne moom nitu intérêt la maam dama bëgg ngeen yeewu quoi tamit ngeen utiliser seen xel yi Sonko amul kenn ku mën ci moom tarafadal ay ni yàlla moo samp Sonko guy la dafiy toog 2029 am 2 mandats li ma leen di wax tag bindi leen Sonko 2029 day nekk président am 2 mandats gouverner Sénégal pendant 10 ans mais ku xam loolu bu après yow duñ fi nekk di sonn ci ay détails yu ay Ndeye Khady Ndiaye ay Mollah Morgun di maam di yëkkatiwaat dossier Adji Sarr di leen mayaat ay yéen ay ma paateeg ay kii ak dañuy waxante dëgg ñun am na lu ñu gën a am importance noonu foo gis ci góor jigéen ñi dëkk baa ngi yàqu tey rek jàppaan nañ yeneen 6 personnes dolli ko ca 4 personnes yéen mujjee jàpp yéen dëkk baa ngi yàqu ak ay góor jigéen yéen fi mu toll nii da ngeen a waroon a xam na ngeen waroon a def ay panel xool góor jigéen ñi ngeen di xam ngeen jël photom ñu affiché leen xàmmee leen ñi ñii ñooy yàq société bi. mais tey bu ñu demee ba jël suñu temps bi di ko débattre si ay Ndeye Khady Ndiaye ay Mollah Morgun ay Mapaté ay Adama Diop waxante dëgg tamit ñu waxante dëgg quoi Sonko point le reste dans le coin foofu laa bëgg ngeen nekk fa. te xoolal defaraat nañ bureau. bi may toog télé naan leen la raison du plus fort est toujours la meilleure le loup et l'agneau. ma naan leen le loup qui avait dévoré Khalifa Sall le loup qui avait dévoré Karim Wade veut dévorer aujourd'hui l'agneau Ousmane Sonko ndekete boobu mooy boobu bu ko wax xaat bi. mënuñu ñëw rek ci amnistie lan moo indi mbir yi foofu. nan lañ def ba egsi qu'est-ce que nous avons fait pour en arriver à ce point la première responsable elle incombe à Macky Sall parce que moom moo jiite woon réew mi soxna si. il parle de défense. ban défense lu muy défense. da doon défendre République. moo xam nga bi ubbi sama waxtaan dafa ne la dans une histoire chacun donne sa version. Ça c'est vrai. Macky veut se laver à grande eau Macky ne peut pas se laver de ce qui s'est passé ça va lui rester comme un boulet c'est une tache noire de sa gouvernance Mars 2021 et de sa responsabilité 2021 22 23 24 jamais on a eu autant de morts sur des manifestations politiques dans ce pays. presque 80 morts non élucidés que Macky Sall moom moo toog ne nguuram ñu ne ñii ay terroristes lañ kan moo leen jàpp 2000 lu mel ni Lido ku sol mayo Sénégal ñu jàpp tëj ci kaso bi ku takk bracelet verte rouge ñu jàpp ci kaso bi koo xam ne téléphone am photo Sonko la ci def ñu jàpp dugal ci kaso bi am na sax ñoo xam dañ leen collé motif sax am ñu si ñàkk seen bakkan Pape Ablaye Touré gis nga ni mu ko def torturé humilié photo ko génnee ko tànk loxo nopp bakkan baat fépp ñu damatee ñii ñu ñàkk seen bët ñii ñàkk seeni loxo ñii ñàkk seeni tànk des citoyens sénégalais qui réclament juste de la démocratie et des libertés des Sénégalais qui ont compris que benn aspiration lañ am que ñu gëm ni yaakaar ni mën na leen indil lañu soxla ñu ne ko yow doo fi nekk candidat moonte de Abdoulaye Wade n'a jamais empêché à quelqu'un d'être un candidat Abdou Diouf n'a jamais empêché quelqu'un d'être candidat Macky c'est un récidiviste il l'a fait à Karim Wade à Khalifa Sall ça c'est des faits
du lu ma nettali xale bi ñu dóor balu fetal fii Parcelles te mu yoroon drapeau Sénégal bi xale boobu dafa am arme dafa yor ngànnaay xale boobu dafa mën a nekk terroriste pourquoi ñu rey xale bi pourquoi ñoom régime Macky Sall ki doon sol numéro 9 bi anamu nguuru Macky Sall Antoine Diome toog fii force spéciale lu ne ñu tudd ko ana ñooñu gis nga lii Thione Seck doon way naan lu waaye aye njëkkee woo ko te doo ci mujj na nga fexe ba boo ayee na rafet Macky bi mu ay ayam ba rafetul ndax ayam ba c'était ensanglanté c'était le sang la désolation des corps et des cadavres. On ne peut pas cacher ces cadavres dans des armoires. On ne peut pas effacer ça dans les tablettes de l'histoire. Les gars, si on togue ba fii nga ñu wax amnistie d'abord kan moo indi amnistie. Le président Macky Sall. ñan ñoo ko voté. Les députés de Macky Sall. Majorité parlementaire. toog nga fii Moussa Diakhaté toog fii ci plateau bi nekkoon député Benno Bokk Yaakaar mu ne. mën na seede ni waa Pastef dañu ne ñoom duñu ko voté parce que dañu waxoon ni am na yoo xam ne jëluñu ko en compte. Oui. Alors ñu dem conseil constitutionnel. conseil constitutionnel lan la wax bi Amadou Ba indi loi ne day def loi interprétative qu'est-ce que le conseil constitutionnel a dit. torture bokk ci. conseil constitutionnel. xam nga la mooy liggéeyam. contrôle de constitutionnalité des lois. Sénégal dafa signé ay convention contre la torture. contre les traitements dégradants. Le Conseil constitutionnel a dit on n'a pas besoin de chercher midi à 14h. La loi d'amnistie ne tient pas compte des crimes de sang. Loi d'amnistie bi musul dugg ci mbiru rey nañu nit wala torturer nañ nit. léegi nag fii Macky su ko neexee wax soxna si parce que dara xewul. foofu la responsabilité Diomaye di ñëw nag. parce que bu ñuy waxtaan wax dëgg ci la. moom le président de la République. moom le président de la République Bassirou Diomaye Faye. yooyu yëpp ay titre la rek yooyu du dara parce que balaa muy doon yooyu yëpp nit la dafa am cër ak responsabilité il y a une responsabilité historique. moom le président Bassirou. Ndiak xanaa déggoo li may wax làkku ma chinois de. yaa ngi làkku la sax ma non ñaata président nga xam Sénégal. benn. waaw kon jeex na. non tu as dit que dafa am responsabilité dafa déggoo li ma wax il a le président de la République du Sénégal. Bassirou Diomaye Faye a une responsabilité historique. Historique parce que tout simplement dans ses discours il a dit que moom mi am volonté régler problème mu ñi faatu woon Thiaroye 44 1944 ak léegi ça fait 82 ans maintenant exactement. Commis en 1944 par l'armée française. Qu'est-ce qui empêche à cet État de pouvoir régler des crimes, des tortures, avec des preuves à l'appui, des événements qui se sont déroulés entre 2021 et 2024? Il n'y a pas de volonté politique. dëgg dañ koy wax man nekkuma si yooyu. est-ce que mën na. dëgg ma rek. ay waxuma loolu dama ne. moom moo toog waxuma ko man ndax moom lañ dénk réew mi. pour moom mu falu dafa am ay bakkan yu rot. pour moom mu falu dafa am ay 2000 personnes yu ñu tëj ci kaso yi. kon moom li ko war da cee war a xar tànku tubéyam taxaw ci ba mu mat sëkk. bu jógee ne dialogue réconciliation jubóog jubóole dafa am lu ko jiitu mooy dëgg ak yoon fu dëgg amul yoon amu fa jubóo amu fa. parce que ñay jooy seeni doom yi ñu faat ba tey kenn saafarawu ko. impunité am na justice amul. depuis 2 ans. Pape Abdoulaye Touré plainte bi fu ne la dem da nga dégg ñu wax ci lu leer. Fulbert Sambou. ak keneen ki nu mu tudd. da nga dégg dañ ko élucider. yéex na trop. Ndakaaru fii yow da nga fee mën a def. gendarmerie gi nii lu góor jigéen ñi biñ ci jógee dàqu téléphone bu ñu bëgg a loqati di nga dégg le téléphone à parler.
dem nañ ñu ngay jàpp Linguère fu ne ñu ngi fay dugg si on avait cette même volonté politique de régler cette affaire de tirer ça au clair que justice soit faite parce que ay bakkan ñoo rot du ay kaña ñoo faatu comprenez man Macky fi mu toll lu ko neex na wax na dëgg parce que dara fekk ko ci ay ñoñam ku la waxoon ne yow dinañ toog 2 ans fii 2 ans on n'a pas réglé cette question mais y a un problème soit dañuy waxante dëgg si suñu biir wala ñu bañ a waxante dëgg kon ñu faatu nii zéro quoi dara xewul la loi d'amnistie bi conseil constitutionnel bi ñu ko jébbal conseil constitutionnel nee na dara terewulee na topp ñi faat ay bakkan da ngaa dégg kuñ ci topp déedéet. bu ñu jógee nag conférence oui on a ouvert une enquête on a jusque là y a rien qui bouge donc qu'est-ce qui se cache derrière lan moo xew qu'on nous dise lan moo xew Macky ne peut pas se laver comme ça il peut pas ne pas prendre ses responsabilités parce que c'est son régime c'est son gouvernement ah oui des gens ont été torturés dans ce pays des gens ont été assassinés dans ce pays léegi moom mu toog naan waaw yow Macky du moo aj élection présidentielle lu musul am Sénégal bi Ismaïla Madior Fall génnee daan ne waaye président bi def ko woo ne ko élection yi dañ ko war a aj lan la ko wax Ismaïla na ko non c'est pas possible en principe mu ne ko l'essentiel dóor ko mu daan ñu dem dóor jour bi ñu ajee élection yi la on se retrouve avec 3 morts madame en parlant de quoi Macky a été le bourreau des Sénégalais répression exil forcé emprisonnement c'est ce climat qui nous a laissé dëkk bu mel ni li do ñaata nit lañ fi tëj ci kaso bi yow comme ça traité Sénégalais de terroristes yow ay terroristes da nga leen dugal ci kaso bi di leen génne balaa loolu xoola ils avaient préparé leur coup dem modifier la loi député Benno Bokk Yaakaar yi ñoo fi modifié woon loi bi duggal lu ne ñu dugal ko ci terrorisme moom est-ce que Macky Sall musuñu koo garde à vue nguur Ablaye musul garde à vue Macky Sall waaw moom nag systématiquement il emprisonnait ses opposants il ne voulait que personne ne soit candidat dans ce pays aujourd'hui su jógee di wax na ko Sénégal sotti bi man yenn yi gëwuma ko gis nga man xoolal sama ligne de conduite musuma ko wàcc sama tali boobu musuma ko wàcc moo tax ma noppalu ci lépp constance cohérence oui comme on parle pas de démocratie Macky n'a jamais été un démocrate il n'a jamais été un démocrate il a gouverné ce pays avec un régime liberticide et autocratique privant des Sénégalais des milliers de Sénégalais de liberté empêchant aux Sénégalais d'être des candidats sur des trucs fantoches yu ñàkk fayda bu ñu xool conséquence nañu dem ci cause yi kan moo indi cause ba kan moo doon ban parti moo fi am ay oto état oto bi ñu bind ci ministère de l'éducation nationale yëpp ci ay nervi ba mu fees la moo tax enquête ñu oto yi nervi yi doon jóge ci permanence APR bi lu tax laajte wuñ ko lu tax enquête wuñ ko qu'est-ce qui se passe moi j'interpelle directement Bassirou Diomaye Faye ah oui pour des questions de justice il faut que justice soit faite jàmbaar il faut que justice soit faite justice dafa war a taxaw mais boobu ba léegi layam da nga fiy dégg dara moo tax Macky su ko neexee da fekk daal li na dem fu ko neexee laaj sax secrétaire général NASA waaw parce que da koo tal loolu mooy dëgg non soxna si non li may wax nii parce que man du ma naa féq man bàyyiwuma ba tey xoola bëri na ñoo gis si plateau yi tey la ñuy toog takk rajo patax mbacax wutum tur man wutuma ko bi kenn waxulee laa taxaw doon wax bi jaayante jotee laa taxaw jaayante wutuma ci dara xaaruma ci lenn je l'ai fait pour mon pays parce que dama gëmoon ni kii fekk réew moo xamante ni am nañ fu ñu egg ci niveau de démocratie ci niveau de liberté dagg ay internet jël ay booy yoo xamante ni dañ leen a collé motif dañ lay jàpp ba pare jël bouteille essence dugal ko ne la da nga doon taal va demander j'ai fait des recherches ci ñi ñu boom xam nga moyenne d'âge bi ñaata la xam nga ko 26 ans c'est-à-dire si tu calcules la moyenne d'âge c'est 26 ans que des jeunes
de Cheikh Koli à Bignona fu la ci neex jaaral. des gens yoo xam ni balle réelle lañ leen reyee kan moo dóor balle bi ban fete la ko dóor pourtant si on a la volonté de faire des enquêtes on le fait ah dëkk bii nga xamante ne dara mun fee réer boo ko weddoon nga def lii léegi en moins de 24 heures 48 heures buñ ko dénkee gendarmerie mu lijjanti ko buñ ko dénkee police mu lijjanti ko 2 ans mënuñu ko lijjanti ah dëgg moo neex yàlla. ay jubóoleeg ay jàmm santeeg ay réew mi lii dafa am loo xam ne moom même dans les pays yeneen dëkk yi dañuy def vérité et réconciliation sans vérité il n'y aura pas de justice sans justice il n'y aura pas de paix. No justice no peace. Cheikh Omar en parlant de justice yow déjà juriste nga débat bi Macky Sall fi mu ko yóbbu orienté ko te tey nga gis ñu bëree bëri li ci ngoy itam mooy li Macky ni bul loi amnistie boobu noonu nañu ko dem abrogé maanaam ils n'ont qu'à l'abroger yooyu kàddu par exemple tey est-ce que du moom moo empêché le président Bassirou mu mën a agir donte ni conseil constitutionnel xamal na ko lu leer ni ko lu ñu mel empêché wu ko mu topp ñi mu jàpp avec des preuves que ni def yu ni mel. waaw très bien léegi Macky dañ kaa fekk pare si xam ko lan déedéet boobu bu mu fi toog naan ci njëkk est-ce que nit ñi dañ ko ci neexal Macky du moo jàppoon nit ñi du moo leen bàyyi. waaw Ousmane Sonko ku ko barricadé ñi ko barricadé ñoo ko débarricadé ñi ko jàppoon jàpp ay nit dugal leen ci kaso yi ñoom ñoo leen fekk ci kaso yi génnee leen sax saa ñu àtte leen ñoom ñoo dem wut pexe parce que l'étau s'est resserré contre lui Macky ne l'a pas Macky bu sañoon ñii nëpp ci kaso bi de. ah bon. billaay wallaay ñàkk pexe dong képp parce que dem na di jouer son jeu xam nga léeg-léeg nga nas say plan ak say programme fekk xamoo ni yow plan bi nga nas ak programme bi nga nas yaa ciy mujj di nga gasal nit sax kàmb fekk kàmb ga yaa ciy dugg loolu moo ko dal. Il a parlé de pacifier l'espace politique. Quel pacifier? Ça s'appelle pyromane, pompier. Tu mets le feu, après tu reviens avec tes larmes de crocodile pour ne yow da ngay fay. Safara soo xam ne fitna goo xam ne yow yaa ko tàmbali mais fàttalikul bi affaire amee 2021. au lieu ñoom ñu am lucidité Macky daa génn tu te rappelles lan la wax j'étais à la télé mu ne oui je vous ai compris. Oui. J'ai compris les Sénégalais. Oui. ñu ne ah ça va. jam ñaajo. ndekete yoo sa waay daa ñëw li fi amoon du fi amaat wut ay alkaati wut ay nervi di boom di fa xam ban teel la bëgg a dugal nit ñi soxna si xam nga tey dafa am loo xamante ni soo ñëwoon sax nga ne da ngay changer loi yeeg nangam sangam dafa am loo xam mënoo ko réparer mais Macky dafa fàtte ni conseil constitutionnel moom mooy ki nga xam ni moom mooy li ñuy wax charte ndey réew mi moom la. conseil constitutionnel nag mooy sàmm charte ndey réew mi waaye léegi ndeyu charte réew mi nee na loi d'amnistie terewul benn yoon jëf yi ñaaw yi nga xam ni moo jëm ci crime de sang maanaam rey ay bakkan yu rot wala ñu torturer ay nit dara terewul ñu def enquête maintenant man soo gisee may interpeller Bassirou Diomaye c'est simple parce que pour man Diomaye su faloo avec tout le respect que je lui dois c'est parce que des gens se sont donnés des jeunes ont sacrifié leur vie Diomaye maa ngi fàttali ko bi ñu koy jàpp fii lañ ko fekk conk ca bureau guddi ñoom maître Tall ay avocat am la woo ñu ñëw jël si ko foofu si guddi Diomaye wàccul ci mbedd mi xeex bi yëpp Diomaye mu ngi tëdd kaso xeex bi yëpp Sonko mu ngi tëdd walla waxuma dëgg ñii ñàkk seen bakkan dafa am lu leen mën a luñ ko mën a restaurer c'est-à-dire si on règle pas ça ndax demain nit manifestation kon mën na am ay nit ñu rey lañ te du mujj fenn c'est-à-dire des gens sont morts quoi comme ça devant nous quoi comme ça mais il faut qu'on règle cette question bakkan dafa fort question de principe la les acteurs sont là du ay malaaka ñoo wàcc seen yére mi doon fen naan doron da nga fay gis doron bu doxantu lii Diomaye bu ko réglé wul
billaay wallaay il aura échoué. ñàkk a régler lii c'est trahir la mémoire de toutes ces victimes c'est ça la vérité dëgg moo ne yàlla. En parlant d'amnistie, Juan Branco daal ci yëkkati moom itam ay kaddu moom nag nee na la loi d'amnistie au Sénégal ne couvre aucun des crimes de sang. Macky Sall le sait, il cherche en la faisant tomber à empêcher Ousmane Sonko de se représenter. L'impunité qui règne dans le pays est le fruit d'une décision politique. Moom nag ci lii la ñëwaatee dafa ñëw ginnaaw ba nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ay kaddu jëm ci loi amnistie bi moom foofu la ko daal di tënk. li nga xamante ni mooy ay. Juan Branco li muy wax ñëpp xam nañ ko. li ma la wax nii. ma néew ma fi ay Juan Branco Fatou Branco dama ne la soxna si on a été là madame je vous dis on a risqué nos vies. da nga doon ba fanaanee fii ñaari fan sax doo wóolu fenn. ngay am ay menaces di am ay risques dem nañ ba man sama oto bi dañ ko saboté dindi samay pneu yëpp mënoon naa cee jaaree faatu xam nga lañ jiitaloon boobu ñaari mbir lañ jiital mooy yàlla kese yàllaa ñu sàmm moo ñu yore mais beneen bi suñu réew lañ jiital ba wallaahi wal azim xaaruñ si dara parce que combat de principe la et de conviction ñun mënuñu bañ nit quoi soxna si nañu waxante dëgg. que am ñu naafeeq naan waaw sénégalais Macky Sall je m'en fous. su meloon na mu war a mel def la mu waroon def kon heure bii du toog di wut lay. ñoo xam c'est am nañ ci droit c'est le problème moi je ne porterai pas sa candidature parce que samay principe la madame vous imaginez Sénégal on a fait une longue marche vers la démocratie les gens ne savent pas on va célébrer Ablaye Wade pour ses 100 ans qu'est-ce que ces gens ont contribué pour faire de ce pays une vitrine démocratique. Oui, c'est important de le rappeler. demal nga interroger l'histoire. Ouais. Général Niang en 2000 qu'est-ce qui s'est passé pour ñu am une alternance. Abdou Diouf avec toute l'élégance républicaine n'a jamais empêché Ablaye Wade d'être un candidat. Pourtant on a accusé Wade de tout dugal nañ ko kaso mais à chaque fois pour am stabilité am jàmm dañ doon bàyyi ñëpp ñu am une expression démocratique libre. Sénégal amul woon mbañ gàcce c'est des luttes c'est des combats ba Sénégal am mbañ gàcce ñuy voté ñun suñu génération xamuñu loolu. Sénégal amul woon encre indélébile la première fois encre indélébile am gars yi gëmuñu ko woon dañuy jël encre bi dem di xoos ci miir wut eau de javel di ko parce que dañuy jàpp ni lii mënul nekk mosuñu gëm ni carte mooy fal carte mooy folli Macky fekk fi héritage boobu fekk fi leg boobu mu jël lépp teg ko nële à côté assise nationale yow commission nationale réforme mu jël yëpp lem di doxal ni mu ko neexee après qu'on me dise que comme si de rien n'était quoi dara xewul quoi yow. dara xewul nii quoi après ñu toog bëgg ñu mais man amul may wax Macky Diomaye la ñu fal Diomaye ci victime yi la bokkoon Diomaye injustice la doon kaas yow bi mu fiy bind si justice bi loolu lañ ko jàppee woon non kon moom moo war a jiitu ci kiy taxaw am taxawaay bu mot sëkk pour réparer tort réparer injustice loolu moom mooy dëgg soxna si aman sama wax amul lii ci digg bi laay jaar amul leneen wala bu fekkee nag daa am leneen lu ci xam wala daa am protocole cap manuel wala baara yëgoo comme dise quoi nañu wax. bu dee dañ cee am baara yëgoo wala bu protocole nañu wax di kàddu ko Cheikh Omar Talla en tout cas daal lu ci mënti am daal sénégalais yi moom doon nañu loolu sàkku. Justice vraiment jëmale ko. man de amatuma yaakaar man bu dee dëgg la rek man dama lay wax de entre nous de 3 à mois je te dis ah non reddition des comptes da nga fay gis te kenn ko ñu ko. non mais c'était catastrophique. ça il faut oser le dire comme ça. mu ngi noonu. d'accord donc su ngeen siyaay sax Cheikh Omar la ñuy desandi ndax xam nga ni ñoom ñooñu leen di convergence des cadres républicains. yëkkati nañ ay kaddu ci talaata gi nga xamante ni moom la ñu nekk ñoom nag lu ñu xamle rek mooy ñi ngi informé nee nañ l'opinion nationale ak internationale que le président Macky Sall dina participer ci 22 avril maanaam ëllëg incha allah ci ab audition de haut niveau ci cadre processus sélection poste bi nga xamante ni moo jëm ci secrétaire général des Nations Unies ñu ne nag ci occasion boobu moom le président Macky Sall dina def ab grand oral boo xamante ni dina wax ci vision structurée des grandes mutations du monde contemporain dina articuler
autour de la paix, de la stabilité internationale, du renforcement de la gouvernance mondiale et de la promotion d'un multilatéralisme plus juste et plus solidaire. Cette participation boobu noonu dina consacrer reconnaissance à parcours d'homme d'État boo xam ni expérience bu ànd ak rigueur, engagement bu ànd ak constant ci service su stabilité dëkk yi ak peuple yi ak état daal moom mooy définir Macky Sall. ñoom nag nee nañ par ailleurs ñoom ñooñu leen di convergence des cadres républicains ñi ngi saluer ba pare di féliciter le président Macky Sall nee na ci clarté ak hauteur li nga xamante ni moo di cadre yi mu yëkkati. ndax doo vogal rek ñu dem. ginnaaw rencontre bi nga xamante ni amal na ko ak membre société civile bi ci altine nag 20 avril 2026 ci occasion boobu nee na le président Macky Sall daal dinay ñëwaat bu baax ci volontaire am ngir def lépp luy lumière ci événement politico-judiciaire yi nga xam ne amoon na ci Sénégal entre 2021 2024 nécessité wu abrogation loi amnistie bi en fait de permettre nee na de savoir qui est qui a fait quoi maanaam kanay kan ak ku def lan également itam daal dinañu rek soo des temps bi dafa précieux ñii seen communiqué déglu ma fii ma wax ma tënkal la ko ci gàttal ñoo yaay convergence des cadres républicains bu ñu waxoo loolu Macky jàppale wu ñu Macky xalamaloo ñu Macky kan la ñu waxal li ñu wax ni yëpp am nañ ci seen sañ-sañ parce que Macky nu mu mën a mel am na ñu mu àndal du dëgg dañ ko man damaa démocratique quoi gis nga madame man je ne suis pas dans ces trucs là, libre à chacun de choisir mais personne ne m'oblige moi Cheikh Omar personne ne me choisit man mes combats et mes causes. Question de principe, je suis droit dans mes bottes, je ne varie pas, je ne bouge pas. Et pourtant ñu bëri ñu ngi wax bu fekkoon leneen la nag wékk na doom waaye bañu ko kii su meloon na moo doon mel heure bii Sénégal ñëpp ay dajaloo voilà maay jiitu parce que sax la ci doomu Sénégal loolu la ñuy wax du loolu la ñuy wax waaye nag ma wuy ma fii ma ne dafa am yoo xamante ni gis nga li góorgóorlu la waxoon dafa fekk mu demee ni mu demee waaye su demul woon ni mu demee du demee ni mu demee Macky est-ce que demam rafet na Macky est-ce que ni mu génnee ci réew mi ni mu jëlee réew mi transmettre ko est-ce que rafet na parce que ay plan am ci yi mu doon sooke li may wax nag ku mu neexal ku mu neexul sa problème la leer na day dem ak ñuy guddal affaire yi naan la waaw de haut niveau de nangam niveau gis nga soxna si gis nga nit loo war a sédd da ngaa war a sédd ëllëg acte booy posé xam nga toog fii c'est être malhonnête man ma toog fii Cheikh Omar Talla ama ne way ma ki def dara c'est pas vrai kenn du wax ni amul lu mu liggéey et puis di nga liggéey kay yow li lay jox budget boo liggéeyal day la ko laaj dañ la fay tegoon pour nga liggéey mais dafa am loo xam ne c'est une tache noire te du deñ gis nga dans un bilan il y a un bilan matériel et un bilan immatériel. Qu'est-ce que Macky nous a laissé ay bor yu ñuy continuer di fay ay bakkan yu rot c'est sa responsabilité mënuñu ko see layal li ma la wax nii mënuma la cee doolewaat leneen soxna si Macky Sénégal desalu ko dara Macky xam nga lu mu fi amul chef de quartier la fi déggul ana ni Macky lan la tàmbali ban mérite nga ñëw Abdoulaye Wade def la DG Petrosen nga jóge fa ministre de l'énergie des mines remplacé Landing Savané nga jóge fa ministre des collectivités territoriales ministre de l'intérieur premier ministre député maire président assemblée nationale président donc personne ne dira que Macky en termes de parcours et de responsabilité politique li mu am nit amu ko Sénégal Senghor amu ko Senghor la am député président Lamine Gueye turam bi lu muy rëy lu muy màgg lenn la am président assemblée Ablaye Wade avec tout son parcours ak xam-xam bu mu am yëpp ñaari poste la mos a am président ministre d'état député bi saa yu demee assemblée day démissionné yow Macky li nga am kenn amu ko kon yow am nga profil boo xamante ni wante daa am loo xam ni kenn mënu koo effacer kenn mënu koo dindi comprendre nga c'est ça la vérité
maintenant nag on peut trouver des troubadours fay ay yenn nit yi ñu toog di leen xalamal parce que Sénégal loolu lañ fi yàgg def même Macky bi mu fi nekk nguuram bi di rey ay nit dañ ko doon toog naan leen xoolal force reste à la loi ba ci ay sëriñ di génn naan ay gëmmal dóor ak sëggal dóor loolu yàgg na ci réew mi man la ma ne woon dew ma ca de. waaw. ñëwoon ngir leeral waaye itam weddi ay tuuma ñëw na ci koppar gi nga xamante ni ñu ngi koy tudd nan la demee woon lan moo tax alhamdulilah yëkkati woon 35 millions 15 millions 5 millions loolu yëpp jébal ko Ndeye Khady en tout cas Cheikh Omar globalement sa jàngat ci boobu yëpp. xam nga man je préfère wax ci loo xam ne luy am njëriñ lay doon mais malheureusement on ne devrait pas en arriver là sur des détails démb laa dégg ñu ne Ndeye Khady Ndiaye a fait une sortie je vous dis je dis à mon épouse je lui dis je n'accorde pas de je n'accorde pas de crédit par rapport à certaines déclarations parce que tout simplement pour man c'est manqué jël temps sax dem di déglu yenn yi mais comme on est obligé on travaille dans l'actualité on va poser des questions sur des questions d'actualité on va écouter mais quand tu écoutes des incohérences parce que pour deux raisons d'abord à un moment donné de l'histoire Ndeye Khady Ndiaye moom moo nekkoon au centre même de tout un dispositif peut-être am na fu mu tolloon ci jamono bu fekkoon ni bëggoon na bokk ci ñi dugal Ousmane Sonko wala complot moo tax nit ñi sax xaw ko bàyyi xel mais je trouve que elle en fait trop madame te du moom kese bëri na du moom rek a nekkoon ci dossier boobu y avait le gynécologue Alfousseynou docteur Alfousseynou da nga ko mës a dégg yow est-ce que mës nga dégg docteur Alfousseynou fu mu toogee di jàmbat wala di wax da nga ko dégg le capitaine Touré jeune capitaine jaar fac droit jaar armée malgré son jeune âge prouvé ba egg foofu nekk au cœur même de l'enquête bañ a def yenn nii ñu raje ko ci tëj ko ci da nga dégg ñooñu mais Ndeye Khady man jour bi ma ko déggee mu toog fi naan maa tey réew mi maay borom réew mi ak ku ma neex laay woo xam nga malheureusement dëkk bi dañ dul waxante dëgg te bëri na tey ñoo xam ne ci trafic d'influence boobu la ñu nekk am na ñoo xam sax dañuy fexe sax photo ak Sonko sax naan la man maay pro ay rendez-vous am na ñoo man Sonko laa xase am na ñoo xam ne moom la ñuy utiliser sax pour dóor ay léegi dem nañ fi ba imiter sax sa signature mais même su fekkee am na à un moment donné ci benn rôle bu mu joué est-ce que ça fait d'elle aujourd'hui benn quête de reconnaissance ou de gratitude madame. gis nga nit am na loo xam ne bu ko weccoo dara. muy lan mooy sa crédibilité ak sa dignité. dégg naa dëgg. est-ce que xam nga bi may ñëw si yoon nii tey sama oto amul essence. xam nga loolu mais c'est une question de choix et de dignité je toog à la porte de personne dara feesul sama bët kenn feesul sama bët parce que pour man quand tu t'engages pour ton pays quand tu t'engages pour la vérité quand tu t'engages pour la justice tu dois rien attendre en retour parce que on se bat pour ce pays on se bat pour notre Sénégal on se bat pour le Sénégal de demain mais est-ce que kon ñu bëri kon seen xeex lan la woon pour nañ ci am luñ ci am nañ ci am privilège wala nañ ci am nangam prime dip ay 35 millions ki 15 millions ku dee ci marché ba yaa tàgge sa bopp ku nekk ci lu leer kenn du la tudd ci yenn c'est ça la vérité je n'ai pas écouté j'ai entendu Mapaté sans limite ce matin li ma nekk Sen TV 2022 yooyu da ngay jéggi tali Mapaté parking am moo nekk juste en face benn waay la bëgg na Sonko xamul moom Sonko la bëgg comprendre nga day yenn ay otoom di dem ci Sonko gi jàpp nañ ko fi tëj ko fi 11 mois mooy pas bi doon sol yu weex yi ci corniche bi te mu ñëw taxaw ci diggante Sonko policier yi te ñu tëjoon ko di ay otoom ak lépp dem nañ fii ba yabal fii des ko sa gendarmerie dajji parking am ak ñeneen wax na beneen version moom it mais yow ñaata sénégalais ñoo fi feebar te amuñu privilège boobu yow
yow ñi ngi fi rey nii Pape Ablaye Touré toogul fii ñu koy ketal c'est petit. beneen bi pire encore on s'est battu pour des principes et ça il faut le dire man mosuma xam ni président am na frère sax moom moo ko tudd nee na moom moo dem wut numéro kooku frère bi après jaar président waaw non dafa ne dafa am yoo xam ni lañ fi taxawee woon dañ fay toog ne su faluñu famille président faluñu bàjjen faluñu cousin faluñu raq faluñu keneen donc ça aussi c'est des choses qu'on doit régler Sonko l'a dit l'autre jour. Est-ce qu'on devait se permettre ci moment bi ñu toll ñuy wax ci lu jëm loolu beneen bi aussi ma jàmbal tu as vu il est dans toutes les ñambaan lépp loo xam ne luy gàkkal Ousmane Sonko wala lu koy tilimal yaa ngi ko cee gis ndax moo fi gunge woon Adji Sarr moo toog ne moo fi rawale Adji Sarr tey moom moo toog ne am na ay preuve ak am na ay nangam te mu ngi ne la ku la waxoon ma jàmbal dinañ ko tudd ci dossier ay milliards doo ko gëm parce que jàppoon nga ni journal buy jar 200 lay. ci la ñuy business am na yoo xam ci lañ entreprise lañ jàppee Sonko ci la ñuy business ba ci ay chroniqueurs sax bëri na. ah bon. waaw jarul ah bon bi. chroniqueurs yi. non c'est que dem soxna si dama ne. business bi Sonko bi day jaay di am ñoo xamante ni bi dëkk bi di metti bi wax jotee mosoo leen gis ci plateau tu ne les gens bëri wuñu woon boo koy lim du bëri man bu mën naa gëm je te dis ñi ma doon gis quand on me dit un Pape Matar Diallo il était là. soo toogee nga ne ma maam Biram Waaj il était là. Moustapha Diop ma ne la oui il était là. Pape Alé Niang da doon def ay chronique am yu saf-saf ñu koy tëj ci kaso bi il était là. maa ci gën a tuuti ma tekki ma dara sëñ Saliou Gueye il était là. boo limee sa loxo du bëri ñi doon toog di wax dëgg rek te yàlla tax mu jaral leen seen bakkan ci jamono bu muy gën a metti ci jamono boo xam ne nguuru Macky Sall pare na pour lépp. dina la ger dinañ la jox ay proposition wala ñu boo nangul mais léegi nga gis ku jóg taxaw waaw non les projet bi pour bëgg sax ñu dugg la wala yenn saa sax ngay wax sax lu gars yi bëgg a dégg yow on a cette nouvelle vague qui est là de l'audateur moi je ne suis pas dans ça de te boo paree soo ko jomaay naa wax ak ñoom ci loas bi parce que yéen ñi ñu nekk location bi moom dinañ ci jot ci nii mbali ci ne leen lu mooy dëgg. D'accord. Parce que depuis 2 ans location bi changé wu la y a rien qui bouge et mu ngi rey Sénégalais ça c'est des priorités c'est des choses yoo xam ne dañ ci war a taxaw loolu mooy dëgg ku leen ko waxu leen dëgg depuis 2 ans ban acte lañ posé bu jëm ci location bi Sénégalais dee nañ ay 4 mois la ñuy laaj nit ñi ay caution intermédiaire courtier. Vous avez tous les moyens de l'État vous êtes là pour changer les choses prenez ça en compte voilà. loolu mooy dëgg mais toog fii mais gis nga ko li may wax ci avant dañoo weetoon ci plateau yi doo woon gis ku takk fitam xoola takk fitam jiital yàlla rek ñëw rek teg ci dëgg doo ko woon gis de mais léegi koo ci gis mu ngay xoogali ko nag te am na ñoo xamante ni seen engagement bi yëpp ay ngarala yi du ci la fay. ngarale ah ngarale. capp ci bi mais attends yow Maître Moussa Diop ñaata la fi woo pour wut émission dama lay laaj ñoom ñoo bàyyi ba yi fii sotti à la fin ñu ñoo taxaw ay Mimi Touré ñi ngay gis nii coalition Diomaye loolu moo tax man mënuma wax seen wax parce que pour man quand les gens se battaient pour ce pays là les gens l'ont fait su ma la waxee rek man mësuma toog Sonko di nga ma gëm di nga ma gëm xamal tax parce que keeruma ko lu may def du pour moom je le fais pour mon pays jàmbaar gis nga benn yoon lañ daje ci tali mu nuyu ma ne ma maa lay féliciter ma ne ko ci lan mu ne ma sa taxawaay ci réew ma ne ko ñoo ko bokk ku nekk da nga am sa taxawaay dans un pays chacun doit jouer son rôle mais nit ki bu fekkee sa engagement rek am na lenn loo ciy xaar en retour rek xamal ni yow kon amoo engagement voilà et puis am na yoo xam ni boo ciy taxaw sax dootoo amati crédibilité doo jarati dara da ngay jar gis nga man sama fukki dërëmu tay bii xoola ndax du ma yàqal sama junni ëllëg te ku ma ciy xaar doo ma ci gis wër fii dóor fii ñaanaatu fii lambari fii da nga dul am sax crédibilité quoi loolu yëpp am na ci en tout cas daal man daal wax daal li bëgg xam man sama wax du neex
ay genre chantage yeeg ay affaires yi moom moo ne daa yónnee Sonko vidéo xaw ma la affaire Sonko tontu ko moo tax mu dem waaye Sonko dafay nekk pour gérer benn nit wala dafay nekk pour gérer 18 millions de Sénégalais pour gérer priorité yi nga xam ne Sénégalais yi ci lañ nekk faut arrêter waay. mi ngi noonu en tout cas daal loyer bi cher na ba fa cher yam li ko gën a. man de mooy sama combat fan bokk na ci caution yi nga xamante ni dañ koy laajte 3 mois yu saf sàpp lay doon voire même 4 mois ci ñenn ñi mais lu ci ëpp 3 mois la et que c'est vraiment nag lu metti loolu la sax jëm ci askan bi. et c'est dommage. madame oui. man dewuma assemblée. waaw. sama fii mooy sama député. di mooy dëgg te du ma ko changer xamul tax parce que. man maa jël décision soo seetloo plateau bu ma dem toog location bi laay dénoncé ba pare. parce que xamul tax parce que tey mënuñu fi toog Diomaye ak Sonko lañ dénk réew mi nag soxna si. dénkuñu leen réew mi ay kii daa ay pour daa am mbaxane wala Diomaye non dañ leen dénk réew mi. pour ñu am impact. sur la vie des Sénégalais il faut se dire la vérité madame depuis 2 ans rien ne bouge sur la location les Sénégalais ñu ngi dee studio maanaam ab pantere ak douze ñu ne la 250 000 300 000 appartement Guédiawaye fii Guédiawaye bàyyi laay gi appartement 250 000 Pikine Guédiawaye doo la 250 000 Sacré-Cœur bul jege bul laal. waa léegi yow nan nga bëggee sénégalais niveau de vie salaire bi mu war a fayeeku 75% yi location la jëm courant ñëwagul dépense ñëwagul ordonnance ñëwagul nijaay gaz bi jeex na ñëwagul moo tax koo ci dajal sénégalais boo ko xoolee benn bët sax mu mer këpp la weer bi day dee doo yëg ni dee na parce que boo fayee ko weer bu dee buñ la ko fayee boo fayee location yaa ngi toog di xaar yàlla. ça il faut le dire maintenant nag un état li ñuy xaar ci moom on a des députés dañ leen jox ay oto yi leen jox gis nga ko. waaw gis naa ko. ay dañ leen mettre dans les meilleures conditions. loolu dëgg la fay leen seen dara tardé wul. ni ngeen mënee jóg di def seen yii war ngeen a mën a taxaw ci mbiru location bi Macky tegoon na fi loi boo xamante ni saafara bu jur jàngoro la. Sénégal mais la loi sur loyer bi. waaw li tax ma ne la saafara bu jur jàngoro xam mooy lan. Bamba Diop moom këram moom mu koy luwee mu ne ma weer 200 000 loi bi ñëw na ko da nga war a wàññi 25 Bamba du ci boole ko te bàyyi ba ñaari weer mu fay huissier ba 35 000 kooku ñëw na ko Bamba da nga war a génn kër gi ndax Bamba day defaraat kër gi nga génn Bamba laso kër gi bu ko lasowee yokkaat location bi kon saafara bu jur jàngoro la dans un pays boo xam ne ku mu neex nga am agence immobilière. dëkk boo xam ne ku mu neex nga ubbi école dëkk boo xam ne ku mu neex nga ubbi cabinet ça ne peut pas continuer comme ça. kon man j'interpelle directement li ngay bañ ma wax ko monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye son premier ministre Ousmane Sonko jóg leen ci location bi. man nag saa ma toogee dinaa leen ko fàttali. parce que xamul tax. parce que c'est une injustice sociale parce que xamul tax. Diomaye fan la dëkk. Palais. weer deewul mu fay luwaas. Sonko fu mu dëkk. Diomaye am na kër lan moo ko jox kër impôt et domaine bee mu neen doon liggéey tax na mu am kër Ousmane Sonko impôt et domaine boobu mu doon liggéey tax na mu am kër waaye ñun léegi dañoo nar a judd ci location màgg ci location dee ci location mais nañ wut ay solution yoon àll baa ngi ne yàmbalag mais dagg leen ko ngeen jox ko sénégalais ñu tabax yow fi mu toll kenn mënut a laal suuf fii ba Dakar xat na Thiès bii fii ak àllu ñaay bi xaw ma nu mu tudd àllu kaañ mais voilà su fekkee état bi mënul def loolu ne état bi woo son secteur privé ñu tabax ay habitats sociaux mais toog fii gisuma dara man location bi dara bougé te fu ma toog dinaa ko wax. mi ngi doon location bi. maa ko def sama combat personnel ba pare agence yoo xamante ni 4 mois la ñuy laaj te xamoon nu ñu koy defee. courtier ba ca bopp koñ ba nee nañ courtier yooyu ñooy séddoo benn weer bi agence bee ko moom mooy xaw ma lan courtage beneen bi bailleur bi moo ko moom yooyu ñu bàyyil la benn weer vous demandez à une personne pour nga dëkk ci appartement bi 300 000 il faut nga génne minimum 1 200 000 c'est ce qu'on demande au Sénégal soo ko bañee ñu laaj sa morom dem bay laaj nit ki yow bulletin de salaire
loo xam ni c'est secret lu sa yoon fa gaaw Ousmane Sonko Diomaye location bi réglé leen ko fu ma toog dinaa ko wax taay moom loolu laay waxtaan bàyyi naa courant bi taay waxoon naa courant bañ wàññi ko léegi location rek par benn laa koy jàppee rek man daal nii laa ko amee fi mu toll nii benn projet laa am location bi dinañ ci wax beneen bi ma am jixaat góor jigéen naa ci xeex. d'accord lii du jàmm non mais lii du jàmm quoi mais rey nañ nit ñi quoi ba pare sénégalais amul yërmaane ndaag billaay gis nga xam nga am lu néew te mu barke yow wàññi wuñu ciment wàññi wuñu fer ah yow da ngay tabax sa kër def na lee jokk agence ay sénégalais comme yow nga leen di teg loo xam ne leer na la li ñi àttanuñ ko doo gis sax location vente boo jógee ñu naan la F3 ay appartement 45 millions ak 100 millions foo koy jëlee te réew mi ñi fi ëpp ay néew di doole lañ réew mi ñi fi ëpp ndax xam nga lu ñuy dund au jour le jour location bi buñ ko dindee ci sa salaire loo desee dara. xam nga ngi noonu léegi nag lii ko waxul waxoo dëgg. toog fi rek naa projet ma ne location bi nañ ko lijjantee loolu mooy dëgg. d'accord Cheikh Omar. dinañ ko soo ko billaay barki yàlla di nga lijjanti location bi si nii mbaa ci nëb di ngeen ko réglé de. d'accord locataire Petit Palais ba dégg na la locataire ba ca Palais ba itam. déedéet du locataire dañ ko tuddee locataire Palais mais Diomaye fayul luwaas avant sax muy nekk président daa am kër am fu mu dëkk Sonko balaa muy nekk premier ministre si te kër góor gi la dëkk. baadoolo du fa dëkk leer na enseignant yi ñoo ngay fay réew mi fi mu toll nii location bi dañoo xoj rey nañu ba ñu dee. wàññi par force. voilà wàññi par force. daal di lay arrêté altine ba mu génn yeneen 4 nouveaux suspects ci mbirum réseau boobu nga xamante ni rek daal dinañ leen di teg loxo ci week-end ba ñu génn mu yóbbu nag lim ba ci 22 nombre au total yi nga xam ni daal dinañ leen di jàpp ci mbirum borom ñaari tur yi ñoom nag seen cas mooy ay mag la ñuy dégg 60 ans 58 ans 40 et quelques néew na nga dégg ci amagul pour le moment sax ak ñu ne. daal ay góor jigéen deuxième âge lañ wala troisième. waaw ñi si gën a mag sax ci ñi. daal yaa ma jox xibaar xam nga ni nga ko waxee rek laa la koy daajalee yaa ne góor jigéen yi ñu jot a jàpp ay 58 ans 60 ans kon ñi dañoo yàgg ci lu bon ñoo gën a yéesati kon ñi ay pas góor jigéen lañ ma bëgg a wax waaw man rafetalu ma ay homosexuel ay borom du ma ko wax ci digg bi laay jaar gis nga ndaak dafa am loo xam ne buñ ci nekkee man bëgguma yëf yi naa fekk ndaak man lu ma gëmul du ma ko wax te lu may def dama koy ñeme du ma ko ragal gis nga man xoola ndaak su ma nekkee ci dara di ko xaw a calculer sax wala ma ciy xaw a douter sax du ma ca ne xaw ma ko gis nga ci sur cette question même am na ay nit yu ma woo sax naan ma waaw yow parfois da ngay faral di tukki xam nga booy wax si question bi ambassade visa ma leen ndokk man naa am visa Pikine rek barke alxuraan karim man naa am visa ndaak xoola Pikine rek di wàcc buntu Pikine bu dee cëraanga àdduna wala cëru àdduna mooy tax nit di def lu neexul yàlla wala ngay défendre lu neexul yàlla naafeq nga soit dañu nekk réewu jullit wala ñu bañ a nekk réewu jullit man c'est sur cette question principe comme nag yàlla dogalul man ma fekkee jamono yonent bi jamono ji laa fekkee lii naa ci jihaad te du ma ci tegg tànk maintenant nag de plus en plus ku nekk ci ñun du ku nekk ci plateau wala ku nekk ci télé quand tu es là il faut dénoncer ce qui est blâmable combattre l'injustice pour man c'est un devoir c'est mon rôle su ma ko defulee dama koy layoog suñu borom de xamul tax parce que bu wax jotee moo war a wax am fu ma war a waxee te waxuma ko beneen bi dama am responsabilité ndax dama am doom ban société laa war a bàyyil sama doom ban société la ñu war a bàyyil suñu doom yi ëllëg ndax ñun buñ fi jógee nii ban Sénégal lañ fi war a bàyyi réew moo xamante ni yàqu-yàqu yi réew moo xamante ni kersa amatul réew moo xamante ni jomb bëreetul réew moo xamante ni ci ay anti valeur réew moo xamante ni ñu bon sax la ñuy jël di leen darajaal réew moom fu mu jëm yaa ko waxal sa bopp
nee nga lim bi tey toll na ci 74 ñu teg loxo 74 te bokk la yee ñëw. waaw bii bu Dakar fan la jëm sax. non ma ne bu Dakar 74. lañ tollagul ñoom Djibi Dramé ak ñoom Pape Cheikh. te Linguère ñu ne la jàpp nañ 18. am na ñuy rëcc am na ñu ñuy wër yaa ne ma 22. kon fi ñu toll nii. catégorie yëpp nga doon wax xam nga sànq bi ngay lim da nga ne tailleur gis nga ci tailleur. gis nga ci médecin. gis nga ci enseignant. gis nga ci policier. gis nga ci doomu sëriñ. sëriñ bi dafa. doomu sëriñ kay sëriñ la. moom sëriñ la. xaaral gis nga ci jàngkat xasida catégorie yëpp nga si gis. kon ñii moom fépp la ñu dugal seen loxo gis nga ci ab politicien. gis nga ci journaliste yi la jëloon. kon catégorie socio-professionnelle yëpp yaa ngi ciy gis. le débat est simple. yoon mu ngi def liggéeyam. nañ ci dem jusqu'au bout waaye société bi est-ce que mu ngi def liggéeyam ndax xam nga société dafa am responsabilité. yar suñu njaboot. yar nit ñi ci maandu ak doylu ci ragal yàlla. nit est-ce que booy def yenn yi est-ce que di nga xalaat bàmmeel xam nga est-ce que xam nga bàmmeel xat bi mu xat ndax dafa ndaw. xam naa mosoo gis ñuy denc nit buñ lay denc dañ lay wetal wallahi wal azim xoola takk say loxo takk say tànk yow kese ak say jëf ñu dugal la ci bàmmeel ñëpp woon la ginnaaw dem nga dese fa ak say jëf mais est-ce que ñu ngi yar suñu njaboot ci suñu diine lu yàlla waxal boppam ci alxuraan yéen a ngi def lu ñaaw lu bon lu ñaaw loo xamante ni kenn ci mbindeef musu koo def yàlla yonent bi la ñu ruse wallaahi Seydina Muhammad rek la ñu yàlla ruse ñuy def lu bon ñuy jël ñeen ñi muy gis ay nit di rafetal man amul ma ciy rafetal billaahi wallaahi wa taala barke alxuraan karim billaahi lazi yërëmu ma ci kenn aw ma ci compassion si kenn parce que lu bon kenn du ko miimal kenn du ko layal ba pare man fi ma toll nii ci réew mi ndax man miimalu ma kenn parce que da nga doon jàpp góor jigéen mooy ko damm loxoom xanaa ma loi bi dañoo juum sax loi bi dañ see war a doole góor bu fi rocc tuñ góor bu fi rocc tuñ yow laa waxal wuyu ma bàyyil foofu nga ne ci man parce que man su ma waxtaanee damay bëgg ma am feedback mais su may wax ak yow boo nekkee feneen da nga may réer dama ne même góor yi di rocc tuñ ñii jàpp seen tuñ rocc ko ba mu xonq dañ leen war a boole ci loi bi vous imaginez. est-ce que du style la. du style góor jigéen la mooy style góor da ngay xajam boo waxee ñu wax ni góor wax nga dox ñu xam ni góor a dox. looy rocc ay tuñ man sama wax du neexa ay takk lamat takk ay seen bënn ay nopp pour lan yàllaa ko wax ci alxuraan man waxuma lu neex nit yàlla moo ne. rëbb naa bépp góor buy jigéen lu rëbb naa bépp jigéen buy góor lu point barre. mais lii moo raw coronavirus xam nga corona bi ay nii la commencé woon aujourd'hui on va porter les gestes barrières cas contact cas communautaire mais li lan la kaaw góor jigéen yaa ngi gën a yokk tey ñu nga Linguère suba ñu ne la ñu ngi gox bële léegi nag il faut ñu pare si une bonne fois pour toutes xeex nag am na foo xam boo fa eggee waroo tey gis sa tànk léegi nag man ci foofu ma teg sama tànk teg yóbbu ko te bu kenn teggi bu kenn bàyyi waaw ay conseils yu mu jëlee ci kaw la sénégalais bu dof nag mooy toog biiru Sénégal defe ne lépp mu ngi xew Sénégal xewut Sénégal bitim réew lañ ñoo ko nekk di toppee parce que ñoom kenn rek la ñu ragal Sénégal mooy réseau yu mag yooyu mooy Ousmane Sonko nguur lañ ko promettre mais xoolal bu ñu weddee na jéem 2029 dina dëkk bi ñun ñoo ko moom te actuellement on a choisi une personne Ousmane Sonko la tudd moom buñ ko tànnee ci ndigalu Sonko lañ ko tànnee kenn faalewu ko moom xam na loolu kenn bëggu ko kenn xamu ko lii nekkut leen lu dul foutaise en quelque sorte un président bu conscient ci anam bu ñu falee Diomaye est-ce que tey Diomaye war na toog mu nekk ci caaxaanoom yi ba cooy yi mel ni yëpp muy jóg ñun ñuy mel ni ñu ngi 2021 ba tey nañu waxante dëgg ay Mollah Morgun ay Ndeye Khady Ndiaye ñoo xam ne man mii su ma leen téye ma boxoñ leen ndax seen bopp yi feesut ñi ne la yow plus de 80 personnes ñoo daanu
lan moo taxoon ñu daanu parce que dañu taxoon di défendre seeni démocratie lan moo tax ñu daanu ces 80 personnes là parce que dañoo buggutoon injustice parce que dañoo gisoon fitna bu ñu teg ab góor te góor boobu lenn rek moo ko ñoroon mooy fexe ba Sénégal ay lobby buñ ko contrôler ay forces exogènes buñ ko contrôler fexe ba sénégalais yi jot seeni réew à 100%. jot seeni ressources à 100%. fexe ba sénégalais yi mën a dund seeni dignité seeni réew fexe ba sénégalais yi ku yeewu mim réew mën a tekki mim réew mën a développer ay projet mim réew fexe ba sénégalais yi xam ni Sénégal mooy seeni àjjana et que Eldorado du bitim réew fexe ba sénégalais yi xam ni seen suufi tànk lépp a ngi seeni tànk fexe ba sénégalais yi ku nekk jotu càkku teefu réew mi Ousmane Sonko loolu moo ko tax a jóg loolu ci loolu la dajee lépp ba complot bii boo xam ne tey ay con ay nit yu tekkiwul dara ci réew mi ay doomu xaraam war a jógee fee bëgg a occuper suñu espace médiatique bi yépp pour ay wax yoo xam ne dépassé nañ leen bu yàgg mais lii yépp kan moo ko def c'est lui-même le président Bassirou Diomaye Faye monsieur le président bu ñu pousse au bout Bassirou Diomaye ñun combat bu ñuy mënee moo la mag sa baay mag sa maam je vais le répéter ici combat bu ñuy mënee ñun moo mag Diomaye mag baayom mag maamom saaguma de te lii may wax jàng na ko école jàng ko université saaguma combat bi ñuy mëne moo mag Diomaye baayom maamom mag ko mag yaayam Sénégal ab nit moomu ko ab famille moomu ko ab groupe politique moomu ko ay réseau moomu ko c'est pour les Sénégalais loolu moo waraloon xeex bi ñuy xeex yow yaa gën a xam ni Ousmane Sonko lii dal ko fii nattu la parce que nul n'est parfait déglu ma bu baax ma wax leen te lu daloon Ousmane Sonko comme nattu bu ko dalutoon ni nattu yow doo falu sax parce que si nattu boobu nga faloo déglu leen ma bu baax parce que si nattu bii dal Ousmane Sonko ci la Bassirou Diomaye Faye faloo c'est raison ou pas imaginez leen Ousmane Sonko demutoon Sweet Beauté imaginez leen gars yi gisuñu ni dafay dem ñu dem pointé ko foofu ay complot imaginez leen lu fi xewoon yépp xewut deret tuurut est-ce que Diomaye kenn dina ko xam ba muy nekk président Diomaye poste yu mu mës a occupé Pastef yépp Ousmane Sonko moo signé jox ko ba dernier poste bu mu occupé Pastef mooy secrétaire général 5 mois après jëlee fa Biram Souleye teg ko fa Ousmane Sonko moo ko jox donc nattu bi dal Ousmane Sonko moom mooy bonheuram moom parce que moom dafa jàpp ni dem palais nekk président bonheur la c'est le mal de l'Africain parce que pour man bu ñu falee sax président da nga war a tiit am na ñoo xam ne bu ñu falee président dañuy jeex wow ko dañuy commencer sax màgget Emmanuel Macron booy bu ndaw la buñ ko falee président fii France dafa commencer jeex commencer màgget xool leen ko mel ni pas pourtant du mag de. yasi ngeen Mollah Morgun encaissé na yow Ndeye Khady Ndiaye xam nga naa ne nit ñaa ngi wax ci waxi Adji Sarr yoroo dara ci Adji Sarr liñ la bëgg a tuuma mooy kayit yi ñu falsifié ne Ndeye Khady Ndiaye armée yi ñu jënd ci turam lañ ko jënd te Ousmane Sonko moo leen ko jox pour Ousmane Sonko du fekk bokk 2029 xam nga di ngeen dof wéru leen loolu kese la création bi du question mu Adji Sarr seq nag Ousmane Sonko fàtte leen lefu Adji Sarr boobu waxatuñ ko problème bi armée yi ñu jëndoon di daan rey nit ñi dañ koo bëgg a coupable Ndeye Khady Ndiaye la ñu d'accord ñu fay ko ay millions ñu coupable ko pour ñu falsifier ne Ndeye Khady Ndiaye armée yooyu ci turam Ndeye Khady Ndiaye du diplomatique Ndeye Khady Ndiaye di caga Ndeye Khady Ndiaye ban vision la am ci biir Sénégal fuñ ko mën a demee ci àddina di koy jaay arme xam ngeen lan mooy njaay ab arme est-ce que xam ngeen loolu officiellement xam ngeen ko loolu la ñu
taxal nii ci dërëm de mu nangu ko jàkkaat ji ne armée yi ci seeni tur la te Ousmane Sonko moo leen jox xaalis pour ñu pénaliser Ousmane Sonko à 2022 moo tax Diomaye Faye góorgóorlu nii jënd ay billets indi leen fii Espagne Ndeye Khady Ndiaye du fajoo fii déggoo ma de léef fii nëpp Macron lu mu magee Diomaye bëriwul mais xool leen ko pas les nirool parce que ñoom nasaraan yi xam nañu rôle risque bu nekk ci pouvoir poids bu nekk pouvoir ñoom meluñu ni nit ku ñuul c'est-à-dire que fal nañ na président yow nga defee àjjana nga ne